الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته noo ngi ubbee kàddu bi di sant ak gërëm sunu borom tabaraka wa taala ci xéewalam di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaabaam di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ni ñoom lañ séqal jotaay bi di góor ak jigéen mag ak ndaw di ci jiital nag kilifa yi ma fekk fii ci taabal ji muy Sëñ Xaadim Dia docteur Galaye Niang Cheikh Mouhamed Alioune Guèye suñu xarit suñu wëllëre al ustaaz Mouhamadou Mokhtar Sylla mawduu bi nag mooy madxal ila ilmi al tafsir xam-xamu tafsir xam-xam bu yaatu la moom ab xaaj la ci li ñuy tuddee ulumul Qur'an xam-xam yi dafa yaatu bëri am loo xam ne ci wàllu xadis la aju ñu tuddee ko ulumul xadis am lu aju ci luga lu aju ci luga lu mel ni naxu sarfu bayaan am na lu ñu tuddee ulumul Qur'an xeeti xam-xam yi nga xam ne moo aju ci alquran karim xam-xam yi aju ci alquran nag xam-xam bi ci ëpp solo mooy xam-xamu tafsir dëgg yëpp am solo ndax alquran lu ko laal rek lu am solo la waaye nag li ëpp solo ci xam-xam yi aju ci alquran mooy xam-xamu tafsir kon li ñu joxe tey benn laytaay lay doon benn introduction lay doon ci xam-xamu tafsir li jiitu ci tomb yooyu mooy li ñu tuddee mabaadi'u ilmi tafsir xam-xamu tafsir mooy lan taarifu tafsir bu ñu nee tafsirul Qur'an al-Karim kooku dafay nekk li ñu tuddee murakkab idaafi tafsirul Qur'an al-Karim tafsir ci kàllaam ak arab mooy firi al kashfu wal bayaan wal idah mooy mbir mi nga wuññi ko leeral kon tafsir mooy leeral bu ñu tafsirul Qur'an mooy leeral al Qur'anul Karim tafsir ci lu xam bàyyi ko ci fasara muy faa ak siin ak ra vocabulaire boobu moo composé maadatu tafsir ndax tafsir masdar la yufassara yufassiru tafsiran arab bu jëfandikoo faala bu fekkee daf nekk saxiwul axir taf'il mooy nekk masdar bi su fekkee daf nekk mu'tallul axir taf'ila mooy nekk masdar bi comme ni ko Ibn Malik waxee ci alfiya wa ghayru di thalathatin maqisu masdaruhu ka quddisa taqdisu wa takkihi taskiyatan tafsir bu ñëwee fassaral kalaam firi na wax ji bi maanaam leeral na ko wala leeral na li nga xam ni moom lañ jublu ci wax ji wala moom la borom wax ji jublu baatu tafsir mooy leeral ak lu ñu mën di leeral waaye borom xam-xam yi dañ koo jëmale ci tafsirul Qur'an maanaam boo ñëwoon fekk xadis yonent bi sasam nga koy faraa di ko leeral kenn du ko tudd tafsir sarf lañ koy tuddee boo demoon ci diwaanu arab ñëw di leeral way arab yi kenn du ko tudd tafsir dañ koy tuddee sarf doonte tafsir moom gën naa yaatu alquran waaye teewul borom xam-xam yi dañ koo jagleel alquran moo tax bu ñu nee tafsir rek te xel dootu dem ci dul alquranul karim lan mooy tafsir ci istilaax borom xam-xam yi andi nañ ci ay taarifaat yu bëri
boo demee ci al bahrul muhit bu Abu Hayyan indi taarif bu gudd boo xam ni expliqué ko sax xaw naa jafe tuuti waaye dañuy seet taarif bi nga xam ni moo gën a gàtt waaye moo gën a leer te moo gën a làmbe dañoo ne at tafsir huwa bayaanu maani al quran al karim at tafsir huwa bayaanu maani al quran leeral maana al quran yi baatu al quran bi lu muy firi tafsir aaya bi lu muy tekki lu muy firi tafsir kon bayaanu maani al quran ki nga xam ne mooy taxawee liggéey boobu nag di leeral maana al quran yi kooku moo tudd al mufassiru kon ak tafsir mooy bayaanu maani al quran waaye kii taxawee liggéey boobu di tafsir mooy al mufassiru biñ ne nag bayaanu maani al quran dafa am lu muy génne képp leeral goo xam ne ni ngi koy leeral al quran waaye ajuwul nag ci maanaa mi sens bi déedéet lu aju fi njàngin ma lu aju ci tajwid bi lu aju ci tadabbur ak taamul loola geneen fànn la maanaam kii nii lay jànge kii nii lay jànge fii dañ koy idgham bi gunna la bi ghayri gunna ixfa ila axiri loola yeneen fànn la day leeral alquran waaye leeralul maanaa yi tafsir nag bi suñ borom waxee alhamdulillahi rabbil alamin wala ihdina sirata almustaqim wala inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaws nuzula lan la ci yàlla jum lu ñu wax foofu lu yàlla di wax foofu loolu mooy tafsir moo tax kon tafsir mooy bayaanul maani moo tax naazim wax ne tafsiru laayaati bayaanul maana ka jannatin tafsiru maana alxusna wa ma siwa bayaan laysa minhu ka addi ayati wa sabbi anhu kon bépp leeral goo xam ne daa aju ci alquran waaye leeralul maana mi leeralul maana al ayat kooku dañ koy day dugg ci biir ulumul quran waaye kenn du ko tuddee tafsir waaye ci taarif boobu dañuy settantal lan moo tax boo xoolee téere yi nga xam ne ñu njëkk ñi ñoo ko taali ci tafsir ak salaf muy taabiin ne taabi ñu seen ginnaaw ay téere yu gàtt la daan doon daawul doon ay tom yu bëree bëri parce que dañ daan concentré wu ci bayaanul maana bi demee nag ba jimmi jamono ak sinaatul ilmiya di gën di tatawur di gën di yaatu nag sëriñ Xaadim Jali bu defee taxasus ci ilmul qiraat tafsiram day sa sàpp ci qiraat mu jëla day gën a bëri sëriñ Makka Si la taxasusam nekk fiq day sa sàpp ci biir tafsir ba aaya bu mu àgg la ci aju ci àtt yi aaya bi tudd jëmtul yëpp mu andi ko bu dee Abu Taha taxasul ilmul hadis la aaya bu mu àgg rapport bu mu am ak hadis bu mu mënti doon doon firiwul aaya ba mu andi ko moo war a def tafsir yoo xam ne nekk ñi fukki mujallad ñaar fukki mujallad waaye alxam mën na ko firi ci benn mujallad bu fekkee da nga concentré wu ci bayaanul maana waaye nag li tax tafsir yenn yi rëy lool lu ko waral li ñu tuddee al istifradatu taxassusiya maanaam borom xam-xam bi bu defee taxassus ci benn fànn googu saa yu àggee ci benn lu am ak moom jokkaloo dajay yaatal moo tax borom xam nee na ne boo demoon ci Damaschari ci Kashaf tafsiram bi nga xam ne mutaxassis ci ilmi balaaga mën nga ci génne maadda boo xam ne saaliha pour nekk ilmul balaaga wala fadlul balaaga wala muqarrar ci ilmul balaaga nga dem ci Abu Hayyan lam dajale ci naxwu ci téere ba al bahrul muhit daanaka mën naa doon benn téere ci grammaire nga dem ci Ibnu Kathir rahimahullah la muy jóor ci ay xadis ci tafsiram kenn xamul lu mu toll suratul Isra am na fa lu bëri ci xadis yoo xam ni amul alaaka ak la muy firi waaye am na alaaka ak jëmmi Isra yi looloo tax mu andi ko lan moo tax nag borom xam-xam bi di dugal ci biir téeréem loo xam ni bokkut ak bayaanul maani ginnaaw xam nañ ni tafsir mooy bayaanu maani quran lan moo tax borom xam-xam bi di andi leneen lu bokkut ak bayaanul maani ci biir téeréem ñaar yëpp dana ko waral muraadul mufassiri min taalifi kitaabihi ci tafsir jubluwaayam ci tafsiram day feeñ foofu masalan ku ma ne al-Qurtubi rahimahullah jubluwaayam mooy bayaanu ayatul ahkam maanaam aaya ñëw ci alquran lamboo ay ndigal ak i tere yu aju ci jëfi mukallaf yi loolu mooy objectif am ci tafsiram fu mu àgg nag donte aaya bi daal junj sax donte aaya bi waxul foofa sax ci lu aju ci àtteeb mukallaf dana fexe ba andi la méngoog moom yaltaqitu baadu sayaara ko xokk mu sar yi amu fa waaye ba mu àggee fa baatu istiqaaq yaatal na fa lool ci quran ci sunna ci hadis ci kalaamul arab ila axiri léeg-léeg bokk na ci li tax borom xam-xam bi ci dugal yeneen i istifraadaat ci tafsir yoo xam ne aju ci bayaanu maani al ilmu alladi baraa fihi al mufassir wa taxassasa fihi borom xam-xam bi fan na gi nga xam ne da cee def taxassus jëf ko lool lu muy wax rek da ko ci daal di dugal loolu feeñ na ci Abu Hayyan
ci tafsiram lam ci indi ci naxu bëri na lool ku mel ni Zamakhshari ci tafsiram lu aju ci balaaga ku mel ni Ibnu Kathir tafsiram ci lu aju ci wàllu alxadis ba ci muasiru ne gis nga ci ñoo xam ne seen téere tafsir day ci dell madd falakiya parce que taxasusam mooy ilmul falak ni astronomie su àggee ci biddéew yi yaa ngay junj dem waaye da cay détail yu bëree bëri andi calcul yi andi formule yi andi théorie yi su fekkee alquran jàngale science bi tax koo jub waaye kitaabu hidaaya la day orienté nit ñi teg leen siraatal mustaqiim mooy jubluwaayu alquran karim waaye nag teew dana junj nag ay junj ndax xam-xam yu bëri tey yoo gis fi mu ne nii nit ñi di ci sonn alquran junj na ko muy affaire falak astronomie géométrie muy handasa noonu lañ koy waxee rek su ma si Moussa dama ni kimia ci physique lépp alquran junj na ko waaye nag loolu taxu koo jug nag alquran jàngalewul alxaqaa'iqul ilmiya waaye li muy jàngale li ko tax a jug mooy alhidaaya kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa mina zulumaati ilaa nuuri bi idni rabbihim mawduu tafsir ñu ñëpp xam nañ ko mooy alquranul karim moo tax moom lañ koy laajte tafsirul quran waaye tafsirul hadis doo koy faral di dégg waaye tafsirul quran ndax mawduu bi li nga xam ne moom la jogoo moom mooy alquranul karim kan moo tër xam-xam boobu ci tafsir la shakka ni ki njëkk a wax ci tafsir mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yàlla wàcce woon ci alquran ci moom mu jàngal saxaaba yi baati alquran naka lañ koy waxee waaye mu leen jàngal maani alquran karim waaye nag jubluwun ci ni yonte bi daa amoon téere bu mu dajale wala bu ñu ko dajaleel ni yonte bi lii mooy ab tafsiram déedéet yonte bi nam doon tafsiré saxaaba yi ak ñun ni ñuy tafsiré bokkul suñ maxtaar si la nii bii tafsir si jàkkaan day tàmbalee baqara ba naas ndax nit ñi seen dégg-dégg ci kàllaam ak arab des na rawatina alquran yonente bi alayhi salaam saxaaba yam dund la lool ñoom dañoo déggoon arab lool daanaka ay vocabulaire yu néew la ñuy réere ci alquran yenn maanaa yu sew rek mooy nekk yoo xam ne dañ koy soxlawoo ku leen ko leeral mais li ëpp ci alquran xamoon nañ ko dañ da nga alquran boo si doon ñetti xaaj ñaari xaaj yi xam nañ ko moo tax yonente bi saxaaba yi la ñu aajowoo woon ci luñ xamut la firi woon bi fi yonente bi jugee nag nit ñi di gën a sori kàllaam ak arab leer nu boo di gën di wàññi ko nit ñi gën a réer seen diine saxaaba yi seen tafsir moo gën a yaatu tafsir yonente bi taabi ne noonu taabi ba suñ jonn tey ji waaye ki njëkk a taalif ci tafsir borom xam-xam yi wuute nañ ci am nañu ni ki ci jiitu mooy Mujaahid ibnu Jabr al Makki am na ni Muqaatil ibnu Suleymaan am na ni Muhammad ibnu Yazid ar-Rabi mooy ibnu Maaja am na ni Abdurazaq as-Sanaani am na ni Abdulmalik ibnu Jurayj am ñu tudd Muhammad ibnu Jarir at-Tabari ibnu Jarir at-Tabari nag wérul ni mooy ki njëkk a taalif ci tafsir ndax mu ngi faatu 310 waaye na mu yaatale ci tafsiram nag loolu moo ko njëkk a def moo tax ñu tuddee ko cheikhul mufassirina mu ngoog cheikhul mufassirina ci yaatal ga mu yaatal ci tafsirul quranil karim tafsir alquranil karim bu demee ci ngëneelam dañu gis ni tafsir mooy xam-xam bi gën a màgg ci xam-xamu sharia wala nga ni bokk na ci xam-xam yi gën a màgg ci xam-xamu sharia ndax aju gim aju ak jokkaloo gim jokkaloo wax ji gën a màgg ci wax yi te mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala di alquranul karim mboolem xeeti xam-xamu sharia yëpp day aajowoo tafsir yoon wi ñu mën a jaar ba xam lan mooy jubluwaayu suñu borom tabaraka wa taala ci téeram bi tedd ba mën a jëf santaane bàyyi ay tereem mooy xam-xamu tafsir képp koo xam ni nag da ngay wax ci alquranul karim wala aaya bu mu mënti doon da ngay aajowoo xam-xamu tafsir mooy tax nga xam la suñu borom bëgg a wax waaye amul wenn yoon woo xam ne mën nga cee jaare ba dégg alquran xam ko lu dul tafsiru quranul karim ko loolu mooy wane ngëneelu xam-xam boobu ci tafsir lan mooy àtte jàng tafsir borom xam-xam yi dëppoo nañ ni jàng tafsir fardu kifaaya la fardu kifaaya mooy loo xam ni bu ko ñëpp àndee bàyyi am bàkkaar waaye bu amee ñu ko taxaw rek mu wàcc ñu des mu mel ni jàngale alquran bu ñëpp àndee lànk bañu jàngale alquran ñëpp am bàkkaar waaye su amee ñu jàngale alquran wàcc ñu des bàkkaar wa huwa ala al-jamii inda al-akthari li ismihim bi tark wa ta'abburi wa fi'lu man bihi yaqum musbitu wa qiila bil ba'di faqat yartabitu waaye nag képp koo xam ni da ngaa bëgg a samp sa bopp nekk ab mujtahid nekk delluwaay nekk référence ci diine yàlla ji
ñuy dellu ci yow ci masalay diine nga ciy wax bu amee lu bees loo xam ne ñëwul ci alquran su nga mën cee wax kooku moom faaw nga jàng tafsir fardu ayn la dootu nekk fardu kifaaya fardu ayn la dootu nekk fardu kifaaya mooy xam-xamu usul fiq rek usul fiq fardu kifaaya la nit ñi bu ñu ko jàngee di ko jàngale waaye nag soo bëggee nekk ab mufti nag faaw nga jàng xam-xamu tafsir xam-xamu tafsir am na yeneen xam-xam waaye bii moom mënti ñàkk da nga jàng yeneen xam-xam ndax doyul rek nga ni man dégg naa arab man ngaa tafsir bu fekkee da ngaa teg ci kaamilu alquran jël benn dictionnaire bu mag yaa xam noo ko tuddee xaamus wala bu mën doon baat bu ñëw ci alquran nga xool li ko dictionnaire bi firee nga firee ko noonu da ngay juum da ngay sànq da ngay réer ndax alquran dafa am xeeti tafsir dafa am koo xam ni dañ koy tafsir bi al maana al mutaabiq mooy tafsiru lugawi am koo xam ne tafsiru siyaaqi la waaw boo demee ci dictionnaire yi ahadun baatu ahadun doo dem ci benn dictionnaire mu koy firee yonente bi alayhi salaatu wasalaam te alquran am na foo xam ne ahadun yonente bi la istus'iduuna wala taluuna ala kooku yonente bi la du keneen ku dul moom bu noo ko firee dul doon da ngay jub dama ci dictionnaire nga ko ahadun du andi loolu tafsiru siyaaq yow nga dem ci dictionnaire yi baatu annaas mooy nit ñi ñu ñëpp xam ne nit ñi annaas mooy nit ñi nga dem ci alxuraan ñetti bërëb annaas doo ko firee nit ñi da ngay daanu da ngay juum am na foo xam ne yonente bi lay firi am yaxsuduuna annaasa yonente bi la kooku ñu iñaane foofu yahud yeeg gaa ñi ka ñu iñaane ku mu yonente bi am yaxsudu naas am koo xam ni Nu'aymul Asja'i la alladina qaala lahum annaas foofu Nu'aymul Asja'i la waaye du firee nit ñëpp déedéet ndax ka ñëwoon saxaaba yi leen jéem a tiital naan Abu Sufyaan ak mboolam nañu toll kooku kenn la woon mooy Nu'aymul Asja'i yàlla naas la wax foofu am yaxsuduuna annaas afan alladina qaala lahum annaas bu tax inna naasa foofu xilaaf moom la am inna naasa ñu ni nit ñëpp waaye déedéet inna naasa Abu Sufyaan la moo lay xam ne kon ndeketee fa darku maan lafdi laa yakfi wakat min jaahilin dallat daktu maanaam xam baat bi la muy firi te boo ko bileeru arab wanewul ni loolu lay tekk ci biir alquran mën na ñëw wute parce que alquran fa am tuddee tafsiru siyaaq tafsiru siyaaq kon xam-xam boobu di xam-xamu tafsir ku ko képp koo xam da ngaa bëgg a nekk muccee faaw nga góorgóorlu ki jëm koo xam dañuy nettali kenn koo xam ne da doon tafsir alxuraan waaye jublu woon jàng waajal woon boppam ci naxu beeg ñoom seen moo ci waxata la Daawuud Jaalut sëñ ma faam lu wax foofu mu ne ñoom ñaar am na ku ci rey lan moromam am na ku ci rey moromam am la naa daal Jaalut yàq benn baat ba mu ngoog dafa maanaam réer ko jeex na mu ngoog kon nag xam-xamu tafsir ak yi nga xam ne moo koy taawu yëpp ñu dem ci shurutul mufassir wa aadaabuhu shurutul mufassir wa aadaabuhu waaw sarti ki nga xam ne mooy tafsir alquran karim ak teggin yi nga xam ne war na ko bàyyi xel dañuy wax ne kii tafsir alquran sart nañ ci moom mu nekk aaliman bil asar wa luga wa usul fiq ñetti xam-xam yooyu mu yi ëpp solo yi nga xam ni mu fassir bi dana ko ngànnaayoo dinañ leeral ci kanam jubluwuñ ci ni maanaam day ndar képp ñetti xam-xam yëpp dara du ko ci réer allahu akbar allahu akbar am ci loo xam ni wat allahu akbar saxaaba ya la ñu tuxale ci ñoom ci tafsir alquran mu xam ko wax ñu moo koy ko def mu xam ko ak xam fa mu nekk ba bu ëllëgee buy tafsir du wuteeg ijmaau as-salaf wala ijmaau saxaaba tafsir kaami yi noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit mënu ko gën a dégg alquran su tafsir wuuteeg tafsir yonente bi ni mu ñëw ci kanam tafsir booba mu tuubte la baax saxaaba yi nit mënta aay ba gën leen a mën a dégg gën a dégg alquran comme ni mu ñëwee ci kanam tuuti loolu moo tax nag kii tafsir faaw mu dellu ci al athar moo xam xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wala athaaru saxaaba wala salafu saalih
موتاخ دا بوك في قواعد علم التفسير ولا اصول التفسير اذا ثبت الحديث وكان نصا في تفسير الايه فلا يصار الى غيره سو حديث النبي صلى الله عليه وسلم نيوي وير سند ني گسو كو تامبار كو مو وير سند با نوبي لير نان ci fi aaya bi amul kenn ko am sañ ci wuté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ay bërëb ci alquran bërëb yooyu mu firi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du wuteeg moom ci loola wala qad aataynaaka sab'an min almathani wal quran azim yonent bi lu mu ko firee alfatiha kenn du wuteeg moom ci loola wuteeg moom da lay sànku da ngay réer بقي إذا ثبت الحديث وكان في معنى أحد الأقوال فهو مرجح له على ما قاله ينتبه ليلة ممنيولني لي موي فيري آية وهذا وقت لو خمني دفعي أم جوكولوك آية سبوبا ببرم خم يوتي كنني فيري آية كاكو فيري محمد دفو وحي ينتبه صلى الله عليه وسلم كوكو وقت من جيتا مثالا سنبرم تبارك وتعالى نانا هو سماكم المسلمين هو ممكن سماكم المسلمين مولا تدي جوليت امني ني سن مان ابراهيم عليه السلام مون تدي جوليت دوتاخ ملة ابراهيم جديتو امني دير يالا تي بوبام مو ñu tudde julit ni خلاف amul wala amna ñi wax ni ibrahim alayhi salam mo ñu tudde julit ni da da nan abaniru يرجع إلى آخر مذكور. يعني كنا إبراهيم لن يوجد داني هو كنت هو إبراهيم لا يدل نرجع الله بنكو تدي ما بربا بالله. نين ديرت أمنا نياري فيرني بين بأديس لا بين بقاعدة قاعدة بموي المحدث عنه أو لا بإرجاع الضمير إليه بمعنى ضمير بنيوي أم لندن وقتاني بجيتور am lu fi jaar nek jumla i'tiradiya la jitu won te lañu delo dama bi ndax bo xolé ay ya jitu won millat ibrahim abikum ibrahima waxul won ci ibrahim ci maggayu yalla gi ak kartanu yalla ak xam xamu yalla doon wax ci biir lolu mu duggal ci ibrahim alayhi salam kon siyax bi waxul won ci ibrahim suñu borom doon wax benen bi moy yonent bi sax mu neena ta sama bismillah alladhi samako ngeen tudde seen bop tur wi la yalla tudde kon kun ci de tur ta sama bismillah alladhi samako benn mooy kullu tafsirin xaalafa alquran ay sunna ijmaa du ko waral tafsir bi bu ñëwee wuuteeg alquran wala wuuteeg sunna wala ijmaa al umma dañ koy delloo borom bi tabaraka wa taala ne waabud rabbaka na nga jaamu sa borom xatta yatiyaka al yaqin yaqin foofu mooy dee noonu la ko salafire ijmaa léeg-léeg ñenn ñi di ko firee neneen am na kër yu bëri yoo ciy dégg bakar ngay xam yàlla bakar ngay àgg ci yàlla waaye tafsir yëpp mardud lu tax li muxaalafatihi bil ijma waxoon naa ne an yakuna aaliman bil asar ma andi woon foofu ma delluwaat ci an yakuna aaliman bil luga képp koo xam ne daa am wax joo bëgg a saraa leeral ko te fekk langue wa nga xam ne ci lañ bindee wax jooju nga xam ko kon nag mënoo njàkk jàng arab xam arab kon mën a firi alquran jàng arab am na solo de gis nga léeg-léeg nit ki mën naa wax loo xam ni kenn du wax ni ab kiifeer la ndax loolu beneen xadi la waaye li wax baat bi waxi kiif kalimat kufru la te réeri arab moo ko waral ibnu bun gani wa rubba kufrin naashi'in murattabi an jahli shaxsin bi lisaani arab kon jàng làkk arab am na solo lool موضوع إمام الزركشي نينا واعلم أنه ليس لغير العالم بحقائق اللغة وموضوعاتها تفسير شيء من كلام الله نينا كي خمني موم خمول عرب جانغو نينا كوكو جادو من داي جيما توك دي في موم دال لم ديف موي لوم bëgg xam dem ci borom xam ni leral kok mom ci marhalatu fasalu ahla dhikr la toll xam xamul lugha nek dugal na gharibul quran am na ci alquran ay baat yoo xam ni yu raar la nga xam la muy firi tabbat tababan illan ijmal noonu nga xam waaye naxu conjugation grammaire ak balaaxa nga xam borom xam-xam li nga xam ne kullu tafsirin laysa maxudan min dalalati alfaad al ayat wa siyaqiha furat qaida bi ci nga xam ne ñu bëri ñoo xam ne ñu firi alquran njuumte la ndax loola doo ko fekk ci kàllaam ak arab ñu koy firee noonu boo ñëwee ci siyaaqul aaya muy contexte aaya du ko firee noonu
ñu ñëw daal ni inna allaha ya'murukum an tazbahu baqara ñu ne mooy Aïcha wal iyadu billah ndax loolu lu xa nangu na ko baqara tam da nga dem ci benn téere loo mën a baqara mooy Aïcha siyaaq bi lu mu jotee Aïcha marajal bahrayni yaltaqiyaani ñu ne bahrayni mooy Ali ak Fatima baynahuma barzaqun laa yabghiyaan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaxruju minha al-lu'lu wa marjaan mooy Xasan ak Useyn loolu la mu jotee aaya bi toppale rek ndax loolu da nga dem ci benn tafsir bu jaaree wala lu ko fekk fa loola kooku da nga kullu tafsirin laysa maxuudan min dalaati alfaadi al-aaya wa siyaaqiha fa huwa radd dañ koy delloo usul fiq nag doy na ci borom benn borom xam nee na xam nga muhaddis yi dañ naan al isnaad min ad-diin walaw la isnaadu la qaala man shaa ma shaa càllale gi ñëw nee na ñii nee na ñii nee na bu ñu àgg yonte bi loolu ci diine ji la bokk de bu loolu amul woon lu neex waaye wax ay njëkk daal di man de nang waaye boo ñëwee wax dara ci diine ñun la foo ko jëlee nga ne sama xalaat ñu ne sa xalaat moom kooku benn mbir yonte bee ko wax fu mu ko waxee ñu law la isnaadu la qaala man shaa ma shaa waaw ku mu neex rek da nga ñëw ne yonente bi nee na daal dem xam-xam xadis nag mooy taxaw sa kanam foofu waaye ne na usulul fiq min ad-diin walaw laa usul fiq la fahima man shaa ma shaa ne usul fiq ci diine ji la bokk de su du woon usul fiq lu neex waaye déggee usul fiq moo ñu xamal ni dégginu yi baax na dégginu yi baaxul lii nga jëlee ci aaya bi ballaloo ko ci aaya bi baax na wala baaxul moo tax ñu tuddee ko usulu fahmi alquran ñi di usulu istidlal usulu istinbat usulu fiq mënoo koo ñàkk a jàng ndax texte yi ñëw ci alquran ak sunna dégg-dégg ba ca war doo ko am bu fekkee jàngoo usul fiq sa dégg-dégg ci alquran sax du xóot boo jàngul usul fiq lu tax parce que dafa am ci alquran loo xam ni ay nusuus sariixa la lu mel ni tilka asratun kaamila fajlidu azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda loolu leer na wala nga dem foo xam ni dalaalatul imaa dalaalatul ishaara dalaalatul iqtidaa fooy yërëm mbir yoo xam ni usul fiq mooy tax nga génn yenn bal yi masalan Ali radiyallahu anhu wax ji wax ni aqallul hamli 6 ashhur nee na ëmb li ci gën a néew mooy juróom-benn weer ku nekk buñ ko mayoon soxna mu ànd ak moom juróom-benn weer mu am doom mooy bàyyi doom ji moo juddoon mën nga ko askan ndax aqallul hamli 6 ashhur pourtant loolu alxuraan waxu ko de ci ñaari aaya la ko jëlee wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni suñu borom ne na jigéen ñi dañuy nàmpal seen i doom ñaari at yu mag sëkk ñaari at yu mag sëkk lu muy tollool ñaar fukki weer ak la ñeent bi muy wax nit ki ni mu war a taxaw waajuram ak rafetal jëme ci waajuram ñu sonn ko rawat na yaayam mu ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran si yaay diir bi mu la ëmb ak nàmpal geeg sara ji boo ko xoolee fanweeri weer la fanweeri weer yooyu boo ci wàññi ñaar fukki weer ak ñeent lu ci des tablu xam nga fu mu ko jëlee fu mu ko dalaatul ishaara ngo dalaatul ishaara 2017 boo demee Iran dafa la nekk ñu wax Mouhamed Assour naam qaari mutamakkin fil qawaa'id sax waa Chia mu ne ma yow ñun ñaari dëkk si nga laaj naa Chia loo ko dégg ñoom ñu ko yàlla waxee loolu fukki imaam yi ñaar lay teg ma ne ko dégg fukki weer ak ñaar mais boo weer ak ma ne ko imaam yi weeree bi imaam bi waaye fa la wax jeex naam Ibn Juzay nee na wa amma usul al-fiqh fa innaha min adawat tafsir al-Qur'an ala anna kathiran min al-mufassirin lam yashtaghilu biha wa innaha la ni'ma al-awn ala fahm al-ma'ani wa tadih al-aqwal parce que nee na usul fiqh bokk na ci jumtukaay yi ëpp solo yoo xam ni ci tafsir al-Qur'an da koy aajoo da koy yittewoo neen doon nag lenn ci borom xam-xam mu tafsir des nañ ko jox yitte dañ ko war a jox mun waaye jàppal ni ndimbal li gën a mën a jàppale doomu aadama ci dégg alquran ni benn ak it bu nit ñi wuutee ci ni firee alquran nga xam wax jë ca gën a jaar yoon ne na mooy xam-xamu usul fiq waaye nag jubluwuñ ci ni xam-xamu usul fiq wala luxa wala asaar da nga koy dar képp lépp nekk sa bopp ndax xam-xam ñaar la bil fi'li aw bil quwwati al qaribati min al fi'li bil fi'li mooy alquran di nga mokkal saa yi nga woowee nga mën a tari alquran waaye nag léeg-léeg am nga capacité mën a mokkal alquran karim boo ci defee yitte
aadaabu tafsir al quran kii tafsir al quran war naa takkoog sellal war naa takkoog ragal yàlla waaye di jéem a góorgóorlu ci jëfe la mu xam الراغب الأصفهاني نينا ومن حق من تصدى للتفسير أن يكون مستشعرا لتقوى الله مستعيدا من شرور نفسه نينا جاب من تكي خامني دا فاي فيري القران الكريم موي تيولو بو باخ ليغا خامني موي راغال يالا ak di muslu ci ay bakkanam Abu Abdullah al-Qurtubi neena xam-xam yépp bi ci gën a mën a jàjjiloo nit ki ba du tàbbi ci li yàlla tere di ko fàttali àllaaxira di ko tëbbu ak ragal yàlla tabaraka wa taala ak fuglu yàlla ak rus ko nee na mooy xam-xamu tafsir ama afan mooy xam-xamu mooy xam-xamu tafsir kon xam-xamu tafsir meññatam dafa war a nekk sellal ragal yàlla waaye di jëfe la nga xam ne xam nga ko amul sikki sàkka ni koo xam ne góorgóorlu nga jàng la nga war jàll ci xam-xam di tëwu tafsir waaye góorgóorlu ci tàmm sa kem kattan ragal yàlla yàlla xamal la lu bëri loo xam ne xamoo ko woon ci kër ndax alxuraan nag damay waxtaan ak ndeysaan jënn jëm bu baax ñuy waxtaan bis ak guddi ñuy waxtaan ci alxuraan ak màggaay man laay la suñu Babacar alxuraan géej gi de man ko def alxuraan kay du géej géej daa fu mu tàmbalee yow ndax mbindeef la alxuraan du mbindeef wax nga dëgg tàmbalee jooy am Muhammad la borom bi ne wattaqullaha wa yuallimukumullah imaamu Shawkaani ne wa fiihi alwaadu liman ittaqaahu an yuallima mais foofu yàlla day diggée ni ku ko ragal mu doon la xam-xam ibnu Ashur nee na wa fi atfihi ala al amri bi taqwa imaun ila anna taqwa sababu ifadati al ulum nee na aaya boobu day junju ni maanaam ataf gi yàlla ataf ni wa yuallimukumullah yàlla xamal leen mu ataf ko ci wattaqullaha na ngeen ragal yàlla nee na foofu day junju ni ragal yàlla mooy sa bi tax xam-xam bi bëbb nag mooy loo xam ne moom waaw kenn du ko mën a téye ñu dem ci aqsaamu tafsir tafsir am na ay xaaj waaye benn côté rek lañ ci jël mooy buñ dee xool tafsir ni mu ëgsee si ñun wala ñi nga xam ne ñooy tafsir naka la ñuy taamale tafsir am na ñaari façon li ñu tuddee ak tafsir bil ma'thur te mooy tafsir bi ra'yi ak afan tafsir bi naql ak li nga xam ne mooy tafsir bi ra'yi te mooy tafsir bi ijtihaad bi maanaam kii tafsir léeg-léeg day ñëw di tuxal am koo xam ne nag day def effort am moom ijtihaadam ci li mu jàngalee sukkandikoo di leeral alquran karim waaye boo xoolee ñaar yooyu xaw ñoo séparé wu dañoo am nañu tuddee takaamu tafsir bil ma'thur mooy nga leeral alquran ci loo koy leerale madd bi ngay leeral alquran yaa ngi koy jëlee ci la ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firee ko alquran wala saxaaba ak taabiin yi xam da ngay tuxal yonente bi kat nee na lilladina ahsanu husna wa ziyada alxusna mooy aljana wa ziyada mooy gis yàlla yonente bi ko askan wala nga ñëw daan ne masalan wala aadiyat dabha al aadiyat alin firee na ko alxayl mooy naaru góor ibn abbas firee na ko al ibil wala ars kooku mooy tafsir bil ma'thur saxaaba yi ñoom dañuy jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taabiin yi di jële saxaaba yi taabii taan di jële ca ñoom moom la naari bi wax ne fa in rawaw an annabi wa rafa'u fa zaaka xujjatun kama law ajma'u saxaaba yi ak taabiin bu ñu ne yonente bi ni la firee aaya bi yëkkati ko ba mu egg ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu awlaay la awlaay mooy loo xam ne yajibu al axdu bihi wala yajuzu muxaalafatu aw stratégie dañ ko war a jël kenn warta wuteeg moom kama law ajma'u ni ki saxaaba yi bu ñu dëppoo woon daal di firee aaya bi nii saxaaba yi bu ñu dëppoo firee aaya bi ci genn anam kenn amul sañ-sañ wuteeg ñoom ca loola كذاك ما ليس لرأي مدخل فيه كمعنى واحد لا محتمل وما من الأقوال عنه بدا فالحق لا يخرج عنها أبدا صحابة نفير القرآن الكريم كان من تنووتك ينبنا في سواحنك تقسين كاو لتا ولا يكون قرنهم دل صواب وهم أدخل الناس فهما للكتاب أمul benn siècle bi ñëw seen ginnaaw boo xam ñu leen gën dégg alquran tafsir bi ijtihaad nag mooy nit ki di firee alquran di sukkandikoo ci niveau bi mu am ci làkku arab ci xam-xamu sharia ila axirihi moom ñaari xeet la mahmudun wa mazmumun tafsir bi ra'yi am na ci boo xam mahmud la mooy boo xam nit ki demul xalaatu boppam kese ak bànneexam waaye day firi di liggéey loo am xelam di settantal
waaye nag day delluwaat ci waxi sahaaba yi dellu ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu ci lugal arabia dellu ci xawaaidul tafsir dellu ci usul tafsir dellu ci usul fiqh kooku même bu juumoon sax am na tiyaaba muxti'uhu wa in alayhi xatana isabatun lahu sawabu tasana waaye nag foofu leen ne mat naa bàyyi xel ñenn ñi dañ naan téere bi tafsir bil ma'thur la téere bi tafsir bil ra'y loolu daanaka xawta mën a nekk ndax tafsir bil ma'thur ñu ba doon jàpp ne mooy bu téere bi amee ay hadith rek ak i aaya ak aqwalu salaf tafsir bil ma'thur la waaye tafsir bil ma'thur kañ la doon bil ma'thur mooy su fekkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo firee aaya bi nii wala saxaab firee ko nii waaye léeg-léeg borom xam-xam bi mooy gis ni aaya bi ak hadith bi am nañ jokkale moom moo leen liyee bi bu fekkee yonente moo liyee ñaari ñaari yi bokkul fekkee yonente moo liyee ñaari aha kay kooku moo tudd tafsir bil ma'thur fekk sëñ Marsa si la nag wala Cheikh Ali Mohamed Ali moo gis ni aaya bi de am na jokkaloo hadith mu firee aaya bi hadith bi kooku nag kooku ijtihaad la loolu nag ñu bëri bàyyiwul ci xel moo tax téere yi ñu tuddee tafsir bi ma'thur Ibnu Jarir dañ koy tasnif ci tafsir bi ma'thur mais ijtihaadam foofu kenn xamul nu mu toll da nga gis ni kon dafa boole ñaar yëpp tafsir bi ma'thur moom sa bi ijtihaad mu ko ci مضان التفسير مضان التفسير بالمأثور نعم جميل من التفسير مضان التفسير بالمأثور مغني التفسير بالمأثور جميل جدا شيخ علي أما تفسير بو خم نit ki moom xalaatam rek lu ko xalaatam jox rek lay wax kooku moom mazmumun la afan kenn du ko firi noonu ah kooku laayib lay tudd laayib kooku laayib la kooku laayib la xam nga daa am ta'wilul qarib ak ta'wilul ba'id am loo xam ne laayib la moom laayib mooy ni gars yi doon ñoon doon firee Aïcha Baqara ak aaya moo tax borom xam-xam bi waxoon ne wa in yakun tafsiru bi ijtihaadihi wa ra'yihi fadat ila i'tidaadihi in kaana an ilmin wa dannin ghalibi mustakmilan alata ilmi talibi min ilmihi bima ata an nabi wa salifin wa lisani arabi وسبب النزول والفقه بها وعلمه إحكامها من نسخها وكل رأي ذم أهل الفضل فصاجر عن الهوى والجهل كي تفسير باجتهاده في إفورم الجسد وانك غورغور تي گسو في حديث أسباب النزول خمنا ناسخ منسوخ بسنة آيات الأحكام خمنكو خمنا لسان عرب كوكا تفسير بو محمود لا même bu juumoon kooku day am tuyaaba waaye nag mu ni وكل رأي ضم أهل الفضل فصادر عن هذا الجل lépp loo xam ni tafsir bi ra'y wala ijtihaad ŋàññi ko rek wala tafsir ñëw di ko ŋàññi mooy xalaat boo xam ne ci bànneexu bakkan la wala xalaatu kese boo xam ne amul coslaay ñu dem ci asalibu baaxi kan ñett moo def ñetti minutes kon ñu daal di laxas woon yàlla 37 minutes kese la wax aywa ñu dem ci asalibu tafsir borom xam-xam yi dañuy séddale asalibu tafsir méthode tafsir yi ci ñeenti xaaj waaye man ñaari rek laay tudd tey ngir tënk ginnaaw sëñ bi mooy soññ ak tafsiru taxlili ak ak tafsirul ijmali ak tafsiru taxlili mooy boo xam ne borom téere bi lay tàmbalee alquran léeg-léeg fatiha ba naas aaya par aaya baat par baat di ko tafsir baat bu mu àgg leeral baat bi li lay firi léeg-léeg mu jàll ci luxa beeg grammaire bi léeg sax mu jàll ci balaaxa ba bu noppee daal di leeral maana ijmali bi daal di jàll façon tafsir boobu mu tudd tafsiru ak taxlili nga xam day faram-fàcce aaya bi baat par baat maana par maana borom xam-xam yi taalif yi ñu taalif ci ak tafsiru taxlili mën nañ ko tëddee ci ñetti xaaj tafaasirul muxtasara ay tafsir yoo xam dañ koy tënk day gàtt lu mel ni tafsirul baydaawi tafsirul jalaalayni tafsirul juzay alkalbi te mooy ak tashil li ulumi tanzil ak tafsirul nasafi am yoo xam ne tafaasirul mutawassita day diggu dóomu du gudd lool waaye du gàtt lool lu mel ni tafsirul bagawi tafsir ibnu atiya te mooy al muharrir wajib tafsirul shawkaani mooy fathul qadir ak tafsir ibnu kathir am ci yoo xam ne tafaasir muwassaa day yaatal ay mujallad yu bëri lay doon lu mel ni tafsiru ibnu jarir at-tabari tafsirul imam razi tafsirul alusi ak tafsir ibnu ashur tafsirul ijmali nag borom téere bi ñëw di faram-fàcce vocabulaire taxu koo jóg
day leeral al maana al ijmali maanaa global mi lay leeral daal di dem léeg-léeg it mu leeral lan mooy njariñ yi mën a jëlee ci aaya bi wala orientation yi nekk ci aaya bi foofu lay yem borom xam-xam yi taalif ni téere yu bëri bokk na ci tafsirul karim man naan bu tafsir imam Saadi ñu naan Saadi ay sori tafasir yi bu Abubakar Jazairi ak téere bi tudd ak tafsir muyassar bi nga xam ne moo ëpp solo nag ci li ma doon waxtaanee ci mawdu muy tafsir maa ngi ci door ak si mooy lu aju ci asbaabu al ixtilaaf fi tafsir ak anwaa al ixtilaaf fi tafsir ak manhaju taamul maahu tafsir jàngale ko ci ay niveau yu bëri la Cheikh Mahamad Alioune Guèye wala Cheikh Makhtar Sylla ci daaraam mu jàngal taalibe yi la muy soxla rek mooy baati alquran yi ñu xam li muy tekki alhamdu lu muy firi lillahi rabbil alamina bu ñu xamee baat yi la muy tekki mu leeral maanaa global bi maanaa ijmaal yi bu noppee daal di leeral lan mooy orientation yi nga xam ne moom lañu jëlee ci aaya bi waaye nag ci beneen niveau bu gën a kawe boobu moo xam ni jàng ci université wala jàng ba am niveau bu kawe wala ñi nga xam dañoo bëgg di xiraa di lire ci xam-xamu tafsir dimension bi dana wuuteeg bële dana gën a xóot tuuti képp koo xam ne da ngay aajowoo di bëgg li téere yu mag ci tafsir tuddal tafsir ibnu Jarir ibnu Atiya Abu Hayyan ak yu mel noonu laaj na nga xam lan mooy asbaabu ixtilaafi tafsir borom xam-xamu tafsir yi rawatina as-salafu saalih wuute nañ ci tafsiru Qur'an karim day dem ci benn baat kii firee ko di kii firee ko di kii firee ko di ndax wuute gi ci bakken la dellu déedéet kon lan moo tax ñu wuute kii firee ko di kii firee ko di façon wuute boobu ndax wuute bi dañoo wuute ba nga xam ne wax yi dafa wanante ginnaaw def contradiction kenn mënu koo boole boo saxalee bi dàq bi bu bi wéree bi wéru wala déedéet waxin wi moo wuute waaye maanaam ni benn la wala maanaam mën naa daje loolu nag ay tomb yu am solo yoo xam ni ki yittewoo xam-xamu tafsir wala mu yittewoo dellu ci référence yu mag ya aajo woon na mu xam buntu bi wala mu bàyyi xel baax su fekkee Cheikh Abdou Aziz jox nañu ndigal ñu dugg ci fekkee joxu ndigal ñu tëj foofu kii fay asbaabul ixtilaaf fi tafsir borom xam-xam yi li tax ñuy wut tafsir asbaab yu bëri la waaye ci ëpp solo mën nga ko tënk rek ci juróom ba juróom benn moom la naazim bi di wax ne asbaabul ixtilaaf fi tafsiri mushtarakun wa marjiu damiri wa xulfu masdarin fi naxwi yushrafu wa adamu tayin fi ma yusafu alaqatu l aaya ka mushrikaati wa nasafu tartib fi l ayaati léeg-léeg bu ci nekk dama ci joxe ay misaal rek ci yenn yi jàll ngir temps bi xat na li tuddee al mushtaraku lugawi baat bi léeg-léeg dafa am ñaari firi ci arab léegi ci baat boo xam ne ñëw na ci alxuraan te alxuraan mu ngi wàcc ci kàllaam ak arab baat bi am na ñaari firi kii firee ko di kii firee ko di wuute am na kenn ku ne nam ko firee loolu lu wér la ndax lii arab da koy firee nii lii mu firee ko di misaalam suñ borom tabaraka wa taala dafa ne wal layli ida asas noonu la de wal layli ida asas asasa ci kàllaam ak arab day firi aqbala day firi adbara aqbala mooy dem ñëw na boo adbara mooy wane na ginnaaw dem foofu xilaaf am na fi kii nee na aqbala kon yàlla dafay giñ ci guddi gi buy dikk ñi ni buy dem la lu tax parce que asasa dañu maanaam aqbala wa adbara waaye foofu boo xoolee dëgg la wuute am na waaye mënees naa boole diggante ñaari ni ñu koy boolee dana yoon borom bi tabaraka wa taala daa giñ bi awwali layli wa bi axiri layli aqsama bi iqbaali wa aqsama bi idbaari jeex na marji u damir léeg-léeg damir bi day ñëw mën a dellu ci ñaar yu bokkut masalan suñ borom tabaraka wa taala joxoon naa misaal ci milki abikum ibrahim boo demee ci suratu al inshiqaq su ma juumul borom bi tabaraka wa taala mu ngi fay tudd ni doomu aadama li muy jëf te dajeeg moom yaa ayyuha al insanu innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaaqiihi ñaari mbir moo ko jiitu rabbaka bi firi sa borom ak kadxan bi firi jëf ji ñii ni day dellu ci kadxan innaka kaadixun ila rabbika kadxan comme kadxan moo mujj ñu ni foofu lay dellu kon ëllëg da nga dajeeg sa jëf amuñ de rabbaka moo doon muhaddaf anhu bi kon nag day dellu ci suñu borom tabaraka wa taala da nga dajeeg sa borom waaye ñaar yëpp wér na ëllëg kenn ku ne da nga dajeeg sa borom da nga dajeeg sa jëf mu ngoog wa jàpp waajibun mata ma am kana
léeg-léeg masdar bi nga xam ne ci la ñuy dellu mën naa waral wuute bi masalan ci di dellu ci masdar bi nga xam ne mooy al lugha ci dellu ci li nga xam ne mooy al athar wal ahadith suñu borom ne na yawma yuksafu an saaqin foofu baatu saaq foofu jumhurul mufassirina min as-salaf dañ ko firee sifa lillah azza wa jalla sukkandikoo ci xadis bi yonent bi saa wax ne yakshifu rabbuna an saaqin feesjud lahu kullu mu'min ëllëg yàlla na wuññi ab yeelam képp ku di ab jullit da nga sujjutal suñu borom am ñu sukkandikoo ci xadis boobu firee saaq sifa lillah azza wa jalla mais Ibn Abbas ba mu ñëwee neen la ko firee mooy yawma yakshifu aw yukshafu an karbin wa hawlin ndax loolu arab da ko daan wax maanaam bis booba maanaam njàqare danañ ko wuññi dana feeñ dana fës boo xoolee kon kii daal sukkandikoo ci luxa te sukkandikoo te ñaari tafsir yëpp yor na ñaari tafsir yëpp yor na ba xakka la dafa dee adamu taayini mooy léeg-léeg alxande tudd aw melokaan tudd borom melokaan wal aadiyaat loolu moo waral salaf wute ci Ibn Abbas ak aadi wal aadiyaat yi baatu aadiyaat jamoo la ci aadiyatu mooy firi luy daw wala luy jàpp kon xam nga ko sifa la kan may mawsuuf mi Ibn Abbas mu jumul firee ko al xaylu alim firee ko al ibil parce que al ibil dañ koy wax bil aadiya al xaylu dañ koy wax bil aadiya kon alquran léeg-léeg bu tuddee aw melokaan te tudd borom melokaan lépp lu jamtal rek ci melokaan mas na ko firee noonu wal mursalaati urfa ñu al mursal mooy al malaika ndax yàlla wax na ci xam ne yónni malaaka yi ñu firee ko ar riix ndax yàlla da yónni ngelaw yi ñu koy yaral comme ni mu ko tudd alquran ma dem ci bu mujj bi nag mooy aqsaamu al ixtilaaf tafsir wa kayfa ta'amnaahu wuute gi bu amee ci tafsir ñaata façon wuute moo am ak benn bi naka lañu jëflanteeg moom bi jiit mooy marji'u nafsil maana mooy wax yi ñu wax ci niñ firee aaya bi wax yi wuute na waaye wax yëpp ci benn mbir lay dellu maanaam ay melokaan lay doon ci jënn jëmmu wala misaal ci benn mbir moo xam dañ ko wax mu nekk lu yaatu lool su boobaa naka lañ jëflanteeg wax yooyu du wax ni bii moo gën a wér bii wér na bii wérul déedéet yëpp la ñuy boole dajale ko misaalam mooy suñu borom nee na rabbana aatina fi dunya xasana julli ñi bi ñu ñaan yàlla dañ naan ko rabbana aatina fi dunya xasana yàlla jox ñu ci àdduna bi aw yiw wa fil axirati xasanatul axira amul werante mooy àjjana ndax foofa benn xasana amul àjjana àjjana nag après ko foofu ci àjjana ci xéewal yaag ñoom seen waaye xasanatul axira moom mooy àjjana amul werante xasanatul dunya salaf am ñu ko firee al aafiya mooy may ñu jàmm ci àdduna ñu firee ko al ilmu wal ibada mooy xam-xam ak jaamu yàlla ñu firee ko al maalu alal xam nga kenn ku ne la mu wax ak moroomam bokkul waaye yëpp baax na yëpp baax dañ ko yàlla boole parce que jàmm ci wu àdduna la bokk di alal ci yu àdduna la bokk soxna su baax ci yu àdduna la bokk kër gu yaatu ci yu àdduna la bokk oto bu rafet ci yu àdduna la bokk xam-xam ak jàmm ci yu àdduna la bokk kon boo xoolee waxin dañ naan ko waxin ngay wuute waaye maanaam ndax ñoom ñëpp dañu dellu ci benn maanaam moo xam daf leen a globalité dëggal leen te mooy xasanatu dunya ban nga mën a génn fii ci xasanatu dunya ban nga bokku ci xasanatu dunya yëpp ci bokk kon boo xoolee misaal yi yëpp day dellu ci xasanatu dunya kon daanaka benn maanaa la kenn wax ne bii moo dëgër bii wér yëpp la ñuy boole suñ borom waxaat ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana bu ngeen ragalee yàlla yaa def leen furqaan ñi ne mooy an najaat mooy mucc yàlla def leen ak mucc ñi ni mooy maxrajan génn waay ci xat-xat yi ngeen nekkee ñi ni faslan mooy leer goo xam dañ ciy tàqale diggante dëgg ak ay neen waxee ñu wuute na mais yëpp furqaan la yëpp furqaan la moo tax ibnu jarir rahimahullah imam mufassir ci dégg-dégg ba nee na wa kullu dalika mutaqaaribu maana nee na baat yooyu seen maanaa benn rek su réew wa in ixtalafat al ibarat ana waxi ngee wuute rek الزركشي ده لما لو تدي اختلاف عبارات لا اختلاف مرادات لول موي لو خامي معنى يي سوريو ñaara bi mooy maa yaxtalifu maanaahu wala yunaqidu gayrahu min aqwal mooy maanaa yi dañuy wuute waaye nag contradiction amul seen diggante suba al jamu la ñuy jiital mooy jéem a boole maanaa yi su fekkee mën naa ànd su fekkee mënta ànd nag ñu tarjeex am bu ñu jiital ci moromam suñ borom tabaraka wa taala dafay wax ni laa yarqubuuna fiikum illa wala dimma mooy
waaw fii mu'minin illa wala dimma mooy du ñu sàmmante ci ab jullit ill wala dimma al ill mooy lan ñii nee nañu mooy laa yarqubuuna fiikumullah duñ bàyyi xel yàlla ci yéen mooy duñu ragal yàlla ci yéen bu leen jekkoo ñii ni mooy duñu bàyyi xel kóllëre ngeen séqoon ak accord doxoon seen diggante ñii ni mooy duñu sàmmante ak jegeñaale ak dara ji doxoon seen diggante mais boo xoolee baat yëpp dañ ko firee illu ci arab kon mënoon bii moo wér bi wér Ibnu Jarir ci dégg-déggam ba nee na wal illu ismun yastamilu ala maani salaat nee na illu baat la boo xam ne ñetti maanaa la làmboo al ahdu wal aqd wal xilfu wal qaraaba day firi kóllëre day firi accord dox sa diggante ak nit day firi ak jegeñaale mu ni wa huwa aydan bi maana allah day firi maana allah al illu bi maana allah Abu Zur'a day wax ni illan huwa allahu aw al qaraabatu aw ahdun aw xilfun xilaafun saabit mu ni comme nag baat bi ñetti maana yëpp daje na ci te yàlla moom jagleelu ko benn maana walis ba ca def fa sawaabu la nga xam ne mooy la gën a jaadu an yuamma dalik kama amma biha jalla sanauhu ma an salaam mais bu ñu koy firee ñetti maana yëpp dañu andi firee ko noonu ndax yàlla waxul nii bii laa jublu bàyyi bi yëpp wér na moo tax Ibnu Jarir nee na foofu dañuy wax ni laa yarqubuuna fi muminin allaha wala qarabatan wala ahdan wala nisaa bi may mujjee nag sama mujj bi mooy maa yaxtalifu maanaahu wa yunaaqidu gayrahu min al aqwaal mooy dañuy wuute kii waxe ko ni kii wax mais ñaari maanaa yi mënuñu si koo boole mukk moom koy biiree sax bi daal waaye ñaari mënuñu ànd subaa nañu à partir dañuy wax ni bii moo gën a dëgër ngir nangam ak nangam ak nangam misaalam suñu borom ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru jigéen ñi nga xam dañ leen a fase dañuy muñandiku négandiku idda jàpp idda salaasata quru ñetti quru xam nga ñett moom leer nañ quru nag mooy problème bi quru jamoo qur wal quru tuhur wa huwa lafdun mustarak lil hayd wa tuhur ma anti mu'tarak léegi tuhuru ci arab day dugg ci mustarak bi ma doon wax léegi arab baatu quru da koy firee tuhuru di firi laa di ko firee hayd bi nga xam mooy mbërëg jumhurul fuqaha muy al maliki wa shafi wal hanabila nee na mooy laab waaye bu dee al ahnaaf nee na mooy al xay kenn ku ne ak fam ko teg ci werante bi nga xam donc c'est cër fiqi waaye ñun li ñu teel foofu rek mooy baatu quru mënoo koo firee mbërëg firee ko lan moom koy da nga naan jigéen ji kon day iddawu ci ñetti laab wala ñetti mbërëg waaye mënta boole ñaar yëpp su boobaa nag faaw ñu am benn maanaa moo xam ne moom la ñuy jiital ci ba ca def beneen misaal suñ borom ne wa fadaynaahu bi dibhin aziim suñ maam Ibrahima ba ko yàlla nettoo ni ko rendee sa doom ji mu am ak dogu pour def li ko yàlla sant ba waxtaan ak doom ja ba ñu juboo ci kàddu mu nar a jëmmal santaana suñu borom ca doom ja yàlla daal yebal malaaka mu andi am koy mu jóge ay jana leen wa fadaynaahu bi dibhin aziim wa fadaynaahu ñu jot doom ja bi dibhin aziim al mufadda man huwa kan lañ jotu foofu ndax Ismaïl Isxaaq xilaaf am ñu ni wa fadaynaahu bi dibhin aziim al mufadda mooy ki nga xam moom lañ jotu mooy ki ñu naroon a rendi te xar ma ñëw ñu bàyyi ko tëruñu ko ñu ne mooy Ismaïl ñu ne mooy Isxaaq ndax mën ngaa boole daal ne ñoom ñaar ñëpp la woon benn yoon la am bi bu doon daa am ñaari yoon gan yoon mu njëkk wa kee yoon mu njëkk yi kii waaye benn yoon la am te Ismaïl du mooy Isxaaq Isxaaq du mooy Ismaïl kon foofa jenn wax nga mën a jëfandikoo doon di wax ji gën a dëgër foofu mooy Isxaaq la afan mooy Ismaïl afan Ismaïl alayhi salaam kon ñaari wax yooyu mënuñoo ànd ñoom ñaar moom kay da ngay jël bii wala nga jël bële loolu nag bëri na ci alxuraan kër waaye lii ay misaal rek imaamu Shaatibi dañu woon wa qalilul amsilati tadullu ala ma siwaha mimma huwa fi maanaha loolu laay tëjee wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam